incha allah salaam. ci fan ak juróom-ñett ci weeru safar bis bu sax bu dul sàlli du sàppi yiw la saxal Mam Bamba ko sabab moo ko sàkk ngir ñu santale ko ki ñu sàkk muy bis bu màgg ñu ci màggal ku yàlla màggal ku mat le mata diwul dafa mat ba noppi matal xel ma màcc te yàgg nàcc bul xam xarit ñaata mbindeef la maam xemmem loo leer gi dunda ruux bul xam xarit ñaata mbindeef la xirtal ci yàlla xel xëy di xelli ak a xel tu ubbi xol mu xéewlu ci leer gi ba du xef ak a xippi xamal nu xayte ngir ñu bëgg xamtu xam le na lu bëri ci bile xarnu xarit xippil xool jàng xam ci li xalimaak maam xaadim xaatim ñu war a màggal bis mi génn mbàkk baari mu jëmmal dëgg bàyyi ci ginnaawam lu bëri ci la jël noppalu ak noflaay daal di suul jël yoonu jixaat ngir liggéeyal rasuul war a nekk ki ñuy woowee xaadimu rasuul muccal na tey ñu bëri mbàkke yaa gore defar góor yàlla yu bëri dëgg mooy sa doole ay nit dëgg yu bëri ci sa ëtt nga boole Mam Bamba yaa di kan fóore gaay ñi ay co leen ñu dem zikkër ak xasaay yit ñu dolli muy sotti di jolli taw féex la murit bi di noyyi di nokki di xelli Mam Bamba moo woote lu Mam Bamba woote di su ko wuute salaamaaleykum